asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kon bu loolu jàllee noo ngi dellu di santaat yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw bëgg yonent bi nees koy xamee maanaam nees koy wanee. d'abord nañu xam ni bokk na ci yërmande yàlla sunu borom mooy yebal gi munu yebalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam yebal gi yàlla yebal yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci ñun daa bokk ci yërmande sunu borom ci ñun. yebal googu mu ko fi yebal nag déggal yonent bi topp ko bëgg ko di ko dimbale mu gënal ñu sunu wayjur yi ak sunu doom yi loolu dafa bokk ci yërmande yàlla ci ñun. loolu moom war nañ koo xam. yàlla nee na laqad manna allahu ala almuminina id baata fihim rasulan min anfusihim. nee na yàlla xéewal na jullit ñi ñépp keroog ba mu leen yebalelee ab yonent bu bokk ci ñoom muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla defal na xéewal jullit ñi ñépp keroog ba mu leen yebalalee muhammad alayhi salaatu wassalaam. kon loolu xéewaluk sunu borom la maanaam yonent bi ci boppam xéewaluk yàlla la ci ñun. loolu na ko ñépp xam moom sunu borom a ko wax. yàlla waxaat na ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. yàlla nee na day ci dëgg dikkal na leen maanaam ab yonent bu bokk ci yéen di muhammad dikkal na leen di ku leen bëgg lool ba bëggul dara lu leen metti di ku xër lool ci yéen ngir ngeen baax ngir ngeen am yërmande di ku leen bëgg lool di ku leen yërëm lool kooku mooy muhammad. kon loolu xéewaluk yàlla la ci ñoom. léegi nag topp gi nga xam ni moom lañ koy topp ak bëgg gi doonul wax ju bari. wax mën naa nekk de ndax faw nag nga wax lu tax ñu xam kuy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. faw nga wax luy tax ñu bëgg rasulullah. faw ngay wax lu tax ñu ràññetle ko ci mboolem ku yàlla bind. waaye nag topp gi mooy la ëpp solo. topp gi nag mooy topp ko ci lim nu wax ci la mënu digal bàyyi lépp lu mënu tere fas yéene ko roy ci ay waxam ci ay jëfam fas yéene ko nurulu ba mel ne rasulullahi mu taxaw. fas yéene ko nurulu ba mel ne rasulullahi mu taxaw. te ndax loolu nag mooy tax sunu borom yërëm ñu de mooy tax sunu borom naw ñu. na leer yàlla moo wax ci alquran ni wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqan. yàlla ne na képp ku topp yàlla mooy lan mooy lum la wax lu ne nga def ko lum la tere lu ne nga def ko. mu ne waaye ku toppit yonent bi mooy ku ko topp ci ay waxam ci ay jëfam bàyyi ay tereem. yàlla mu ni day ku ko def fa ulaika nee na ñooñu ma alladina an'ama allahu alayhim nee na danañu ànd ak ñi nga xam ne yàlla xéewale na leen min annabiyina wassiddiqin ci yonent yi ak ci ñu dëggu ñi balaay ji jeex. li ma bëgg a leeral rek mooy yàlla dafa digle ñu topp ko toppen gu mat sëkk. waaye nag topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci toppen gu mat sëkk ndax loolu ndigalu sunu borom la. léegi nag ki nga xam ne nag dafa juyook yonent bi moom yàlla moo wax ci alquran ni falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. yàlla nee na képp kuy wuute ak ndigalu yonent bi képp kuy wuuteek ndigalu rasulullah na wattandiku na moytu bu baax sun borom andil ko fitna ju metti ju tar ba noppi mbugal ko ëllëg yawmal qiyaama. dégg nga wax bi maanaam képp kuy wuuteek rasulullahi ci ay ndigalam na wattandiku sun borom andil ko fitna ba noppi mbugal ko yawmal qiyaama. kon nag wuuteek yonent bi mooy fitnay adduna di fitnay alaxira waaye déggal yonent bi topp ko di ko roy mooy xéewaluk adduna ak alaxira.
yàlla nee na wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira yàlla nee na képp koo xam ne juuyoo naak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay ndigalam képp ku juuyook yonent bi ginnaaw ba mu la wéree ne yonent bi moom mooy yonent bi dëgg lam indi yàllaa ko jox ay kàddu mooy kàddu dëgg nga xam ko ba noppi juuyook moom def la neex yàlla mu ni kooka day dana koy bàyyeek lam jàpp waaye nag danañu ko mbugalum sawara mu metti wa nuslihi jahannama wa sa'at masira yàlla dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko maa ngi wax ak yow ngir nga wax ak sa xeet wi lu ko sun borom wax borom bi def ne ko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim nee na ko yow Muhammad waxal sa xeet wi ni leen su fekkee da ngeen a bëgg yàlla bëgg leen da ngeen may topp man mii di rasulullah topp gi ngeen may topp nag nekkul damay waaxu ngeen topp sama ginnaaw de waaye li ma leen wax da ngeen koy def li ma leen jëfloo da ngeen koy jëf li ma leen tere da ngeen koy bàyyi yàlla nee na ngeen wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu lu leen yonent bi andil jël leen ko lu mu leen tere bàyyi leen ko bari na nag lool ñuy jéem a défendre yonent bi ci ay kaddu ca la ñam de loolu baaxut am na koo xam ne mën na ko défendre ci ay kaddu di wax te boo ko càmbaroon ci roy yonent bi wuute na lool ak roy yonent bi am na koo xam ne boo ne ko solal yére bu cëkk mu lànk du ko def boo ne ko yonent bee ko digle mu ni la waaw mais du ma ko def te mi ngi tararari ci rajo yi di jéem a défendre kooku kon roy yonent bi ci làmmiñam la yem am na koo xam ne boo ne ko yaral sa sikkim parce que rasulullahi daf ko doon yar mun la déedéet du ma ko def est-ce que kooku loolu mooy bëgg yonent bi loolooy topp yonent bi am na jigéen joo xam ne soo ne ko muural saw yaram mun la déedéet du ma ko def est-ce que loolu mooy roy yonent bi te mi ngi tararari ci rajo yi peut-être wala ci réseaux sociaux yi kon bëgg yonent bi mooy roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam biir ak bitti loolooy bëgg gi da ngay xool rek ci àdduna fii star yi fi nekk par exemple ñun Sénégal am nañ star bu tudd Youssou Ndour ci wàllu musique star la foofa ñi ko bëgg dañ koy roy di ko roy ba tuddee seen bopp sax Youssou Ndour 2 am na fi kooku da ko bëgg naa jël aw turam ni muy waxee lay waxee ni muy defee lay defee ni muy doxee lay defee am na fi ay mbëri làmb ñoo xam ne dañu ne bëgg am na ñu leen bëgg lool di leen roy ci bàkk di leen roy ci wax di leen roy ci watu di leen roy ci colin ba jël seenu tur sax ni ñoom ñooy diw mooma dë yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag soo ko bëggee da nga koy roy ci lépp da nga koy mel ci lépp comme ni ko suñ borom waxee wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahakum anhu fantahu lu mu leen andil jàpp leen ko lu mu leen tere nag ngeen bàyyi ko loolu de mooy topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi day wax na ci xadis bu wér nee na ngir nga gëm yàlla moom yonent bi daf lay gënal boppam maanaam daf lay gënal sa bopp gënal la say wayjur gënal la say doom gënal la mboolem lu yàlla bind loolu de soo ko defee bëgg nga yonent bi gënal gi nag maanaam lépp lu yonent bi wax daf lay gënal waxi keneen lépp lu yonent bi wax daf lay gënal waxi keneen ak ku mën a doon ci àdduna lu mu digle daf lay gënal mboolem ndigal lu waay joxe ci àdduna yàlla nee na annabiyu awla bil muminina min anfusihim yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ëpp sañ-sañ ci nit ñi seen bopp maanaam yow mi may déglu yonent bi lim sañ ci sa bopp yow sañoo ko ci sa bopp yow bu yonent bi amoon lu bëgg ci yow sa bëgg-bëgg dafay dégagé wu bëgg-bëgg rasulullahi mooy taxaw yàlla nee na loolooy gëm yàlla dëgg kon bëgg yàlla yéemul ci wax ju bari wax nag mën na ci bokk lool am na ci solo fàttali nit ñi kan mooy yonent bi ban place la ko sunu borom joxoon
fan la toll ci ñun nuñ ko war a jàppe nuñ ko war a téye faaw ñu wax ko ñu dégg ko nag waaye bëgg gi dëgg mooy topp ko ak roy ko fexe mel ni moom fexe di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay teram ci lépp nag. fi ñu toll réseaux sociaux yi boo demee Facebook daanaka ñëpp ñu ngi changé seen profil yi def ko I love Muhammad. WhatsApp ñu bëri changé nañ seen profil def ko I love Muhammad. statut yi changé na publication Facebook yi changé na ngalla bu problème bi jàllee I love Muhammad bi na continuer mbokki jullit yi ngalla bu liy jàllee I love Muhammad bi na continuer wax ji ñu wax ci yonent bi na continuer wax ji ñu wax ci yonent bi na continuer bëgg gi na continuer nañ fexe jàngi kan mooy kii Muhammad kan mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam kenn ku ci nekk mu ngi naan je suis Muhammad mais fexe leen ko doon dëggantaan bu mu yem ci kàddu bu mu yem ci publication mes amis bu mu yem ci profil rek mais na dugg sunu biir xol wallahi alazim képp ku jël Muhammad dugal ko sa biir xol dootoo bëggati dara lu dul Muhammad alayhi salaatu wassalaam képp ku jël sunnay Muhammad fas yéene koo dund dugal ko sa xol wallahi dootoo bëggati leneen lu dul Muhammad dootoo bëggati leneen lu dul dund sunnaam te gis nga ku jëfee alquranul karim muy dëgg ci yow jëfe sunna muy dëgg ci yow ba mu dugg sa xol dara dootu la saf lu dul alquran ak sunna wallahi alazim essayé leen rek mos ko ngeen xool essayé leen mos sunnay Muhammad alayhi salaatu wassalaam essayé leen jéem ko roy góor ñi essayé leen jéem ko roy ci yar sikkim essayé leen jéem ko roy ci ni mu solo ak ci ni mu daan doxee ni mu daan waxee lépp mi ngi fi su ngeen ko jàngee rek xam ko ni mu meloon su ngeen jéeme mel ni moom noonu ngeen di bëgg a mel ba àddunay tukki moom mooy le meilleur des hommes mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam kon daal bëgg yonent bi mooy roy ko ci léppam kon nu yem foofu jàll ci beneen bi incha allah wallahu aalam